leen sant xale ba ci mag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw maa ngi gërëm nag sëñ Mbacke Dieng di ko delloo wàccu waayam di ko ñaanal yàgg fi loolu te ànd ak wér ci barke yonent bi ay itam ni ñuy sant Serigne Touba yàlla nañu ko yàgg di mën di ko yàgg di def ba ëllëg seeni doom ba seeni sët di ko def ci barke yonent bi góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi sant ñëpp waa kër gi ñëpp maa ngi sant ñëpp bopp bopp cat ba cat macha allah dama dëkk ak sama benn xarit rakkam di sëy si biir kër gi mu jël ma sama kër indi ma fii te boobu ba tey dara ñaawul tamit macha allah ma ñëw nag ñu téye ma comme seen yaay lu ñu def wax ma lu ñuy jëf tamit wax ma man tam ma téye leen comme samay doom ma ñaan leen yàgg fi loolu te ànd ak wér moom laa leen di ñaanal macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen di ziare di leen ndokkale bu baax ci bis bu màgg bi ñu nekk di 18 safar ñu di ko dundalee ci fii ci ëttub Serigne Mbacke Dieng di jëwriñu ëtt bi ñu ngi koy nuyu bu baax di koy ziare di ko ñaanal yàlla bu baax sunu borom defal ko fan gudd ak wér moo ko rakkam Serigne Cheikh Dieng ay jëwriñ lañ yoo xam ni ñu suñu borom baaxal ñu suñu borom def ñu bëgg lool sëriñ bi tey dox ci ndigalam ba tax na dëkkam bii ñu nekk lépp loo xam ne sëñ bi moom la fi santaane te loola lañ nekk lu mu fi tere loola dañ koy moytu bu baax kon ñi ngi ci ëtt bii di dundal bis bii di 18 safar ñi nekk ci nag ci suba gi nga xam ni daanaka ñi ngi ci wàccaayu berne jox gan yi ñu xéewlu bu baax ci xéewlu gu njëkk ci bis bi muy ndekki moom la ñuy nekk nii di leen ko présenté comme ni ngeen ko gisee nii bis bi dafa laaj ay berne ndax dafa bokk ci li nga xam ni sëñ bi daf ko ci santaane waaye nag du loolu kese berne ci jëmm yi waaye berne ci xol yi bu ñu nee berne ci xol yi nag mooy wàllum njàngum alquranul karim ak njàngum xasida kër gi nag moom dafa baaxoo weeru safar fu mu teroo rek ñoom ci la ñuy tàmbali ci seen ay kaamil ndax suñu borom dafa dogal Baay Sëriñ suñu borom jox na ko njaboot goo xamante ni ñëpp watt alxuraan wala boog ñi ci toll ci jàng ñëpp watt nañ alxuraan ba tax na buñ tolloo ci bis bi ba teeru bisu première safar bi li muy digal ak njabootam mooy bis bi yàlla saako ñuy jàng kaamilu alxuraan wala lu ko ëpp ba ni teewee ci bis bi buñ ci accès dinañ jàng ay kaamil yoo xamante ni moom la ñuy tëjee bis bi bu ñu paree fii ci ndëkki ak xéewal yi incha allahu rabbi dañuy dem ca daari kaamil ba ndax kër gi liggéeyee na ko noo xam ne am na fi barab boo xam ne jàng alquran dong moo ko tax a jóg barab ba boo fa duggee doo fa fekk dara lu dul alquranul karim buñ jógee ci jotaay bi foofa la ñuy dem jàng fa alquran jàng fa xasida dundalee ko bis bi ndax dafa bokk ci li nga xamante ni sëñ bi moom la bëgg borom ëtti biit muy Serigne Mbacke Dieng it loolu rek moo nekk ci alquran ci xolam muy alquranu karim daanaka mën naa ni yëngu-yëngam lépp moom la ak njaboot tamit loolu ci la leen yar kon daal comme ni ngeen ko gisee nii ñi ngi nii ci berne yi di teral gan yi nga xamante ni démb ak barki démb ñi ngi fi di ànd ñun bis bi loolu daal moo doon présentation bi di ñaanal bu baax jëwri ni Serigne Mbacke Dieng ak ñaari Serigne Cheikh Dieng yi nga xam ne ay rakam lañ ca féete ko ca Kaolack ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax sunu borom taxaw leen guddal seen fan may leen ak wér-gu-yaram bàyyi leen sunu kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh